Bismillahirrahmanirrahim. Murid yi xam leen ni Ababacar Sarr maju jub la gun wa ma du xam ba muy jaar. Murid yi xam leen ni Ababacar Sarr maju jub la gun wa ma du xam ba muy jaar. Yangom nga ak dalam nga leppay lasrar tegam ak tebang balepay lanwar gumba gu jebal tumbagan gi jajar dukani fi ngay jaar sabar ayar bar Bambay borom sangar gi Babacar Sarr wogo masin baga tu tegi abgar Bambay borom saxaar gi Babacar Sarr wago mesin bagadu tegi abgar maju zub yada subu baseng lan war buñ dekki won ba gis ko dolli ko war maju zub yada subu baseng lan war buñ dekki won ba gis ko dolli ko war nan kat paman di dootu tàggoog gi bakar maju zub bu jeex ja Yàlla dootul bakar nan kat paman di dootu tàggoog gi bakar maju zub bu jeex ja Yàlla dootul bakar yaa jeex ci Sidi Bamba yaa doy waar loo mën nga fooree kaza ka laxbaar jaaxal nga nasaraan ya la jël nga laxbaar semmal nga las Yaxyaay borom ni lasraar góoru muhaajiriina yaa ki lansaar gàddaay nga seen gàddaay ga Baaba Namsaar góoru muhaajiriina yaa ki lansaar gàddaay nga seen gàddaay ga Baaba Namsaar yaa doon du kër Seex Anta Sidil Muxtaar wallaay bi tabanduroo wul ak baar yaa doon du kër Seex Anta Sidil Muxtaar wallaay bi tabanduroo wul ak baar jazaaka yal na Yàlla fay la yow Sarr yawmal jazaa'i ka rijaalil ansaar jazaaka yal na Yàlla fay la yow Sarr yawmal jazaa'i ka rijaalil ansaar jazaaka yal na Yàlla fay la yow Sarr yawmal jazaa'i ka rijaalil ansaar subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin ربي بما يفرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ